ziar naa leen jaww leen faal ko si maa ngi lay ziare waa ji est-ce que juumul ci li muy wax ni waa ji dee na de El Moncho dee na de te groupe armé bi sax est-ce que du groupe am bi sax parce que dafa mel dañoo def CJNC yaakaar naa groupe maanaam moom groupe am bi moo nekk nii lii nag espagnol la ñuy wax sax espagnol la ñuy wax nii de mais yaakaar naa du kii de El Moncho mi naan dañ ñëw daa faatu man de dégg guma fuñ ne mi ngi dund gisuguma information boobu dee na daal lañ wax dégg nag maanaam wax nañ ni ci benn àll fa la leen armée ba fekk benn àll boo xam ne fa la defar ak këram quoi fa la leen armée ba fekk dal ci seen kaw bett leen après ci lañ ko gaañe biñ ko gaañee nag loo ko gaa yi jàpp te dugal ko ci hélico yi pour bëggoon koo rawale gaaw faj ko parce que boo xoolee Mexique ñaari cartel la fa am dafa am benn bu ñuy wax Sinaloa ku ñuy wax El Chapo ñu koy wax Guzman moo ko jiite woon kooku jàppaat moom lim évadé bari na mais moom deewut moom dañ koo jàpp 2016 dañ ko tegoon loxo moom mii nag dafa créé woon beneen groupe bu boppam El Moncho mii xaw ma nan nañ koy tuddee xaw ma nan génération nouvelle génération benn groupe am bi comme nii la mel nii la ñu armé woo damaa xamul nag mais nii la ñu armé woo léegi nag moom it mu nekk ñaari cartel yu am doole yu nekkoon Mexique benn bopp jàpp nañ njiit yi waaye nag cartel yi danañ jàpp njiit yi waaye du tee cartel ba léegi nii nit ñi dañ fay continuer des dañuy sampaat keneen rek waaw cartel bii nag ba mu juddoo léegi mat na fu yàggut nag bokk nañ ci cartel yu mujjee juddu waaye dafa am doole moom bii nii armée mexicain bi jote loon barki démb ba faat seen njiit li nga xam na moo waral tey boo demoon Mexique si seen dëkk yi gën a mag station yi dañoo tëj boutique yi nangu ñëw tijji nit ñi kenn ñemeetut en tout cas lii daal ay image la yoo xam ne moom image yu vrai la yoo xam ne ci këram la waaw ay image la de ñu ngi ko fekk ak as corom xam naa ne texte bi sax dama koy bañ a dugal ndax daanaka boo ko dugalee fii dañ naan la liir ko rek texte ba gudd boo xoolee CIA ak waa DEA déggal FBI ñooñu waa FBI ak waa DEA def collaboration ak armée mexicain bi ci ay renseignement ci lañ ko daaneele Donald Trump sax yàgg naa wax président Mexique bi ñu koy wax kii nu mu tuddati waay Claudia Sheinbaum noonu la tudd jigéen la doon na ko yàgg na ko wax ne ko day yabal armée mexicain bi pour armée américain bi pour mu wàcc def intervention parce que président mexicain bi dafa lànk nag li mu nangu mooy ñu def collaboration ci ay renseignement léegi moom ñoom nee nañ ñoom danañ def seen propre intervention ñoom armée mexicain bi parce que d'accorduñ armée américain bi di dugg ci seen réew d'accorduñ loolu tamit wóorut moom réew mu bëgg sa sécurité doo ko nangu maanaam sa réew lu mu kii parce que tubaab yi léegi affaire yi dafa xaw a doy waar maanaam wàcc fa defal la intervention duñ ca yem dañuy jëlaale dañuy xamaale say coin ak say recoin yi ne ci sa réew ak say ruq-ruqaat te américains yi buñ sañoon fépp la ñu xam ci àdduna bi fépp la ñu xam ñoom buñ sañoon waaw fépp la ñu xam waaw léegi nag Donald Trump nag loolu sax xawoon na cee mere mexicain yi xawoon na leen cee mere ba boo xoolee nee naa leen daaneel gi ñu daaneel Nicolas Maduro parce que boobu moom fii ne nii moom jax na xëy na coupe du monde bi ñu waaj a organiser xaw nañoo indi ak tiitaanga ba ñu ngi indi ak dalandi mais bu xasee ba passé tamit day jaxaat ndax Nicolas Maduro moom biñ ko daaneelee ba léegi Venezuela xëy na Amérique da koy nëbb waaye li mu bombardé ci ay bateau yu ndaw yu mu jàpp ne dañuy def drogue yooyu day ñëw rek ay drone lañ yore dañuy gis ñu daw ci géej gi rek ñu doon bombardé ba pare gis nga Cuba googu ci wetam
nga xam ne livraison carburant yi daan am jóge Venezuela daf ko tere tey Cuba ñi ngi bëgg a dee station yi courant baa ngay coupé coow li na gàdd te foofu dafa nekk zone boo xam ne dafa bëri ay ñugu-ñugu dafa bëri ay ñugu-ñugu yi trafic de drogue fent ay ñuy tuddee ay fentanyl ak yooyu yëpp foofu lañ koy fabriqué Colombie Mexico ñoom ñooy ëpp bi fa lañ koy fabriqué daanaka yóbbu fële ci Amérique Cuba ba ci yenn îles yi ne foofu noonu ñoom ñëpp drogue bi nag dafa am doole ñi ko yore am nañ doole am goon ak corruption yi homme politique yi yooyu dañ ciy dugal seen loxo bari na ci ay secteur dem nañ sax boo liitee ci document bi sax dañuy dem ba ne la moom mi El Mencho mi dañ naan la ay financement am sax dem na sax ba ci ay club de football xam nga kon kooku dooleem bari na waaw mais lii nii ay pièces am la ci biir kër gi gis nga waañ bi gis nga produit yi mi ngi noonu sëñ Fall ko si maa ngi lay ziare man de peut-être man de wax dëgg yàlla boobu maa ngi koy topp bu baax de waaye gisaguma ne fuñ ne maa faatoogul de waaw si siti CIA yi site yi nga xam ne ñoo yore information secret yi ci surtout di démanteler ay cartel yu mel nii man dégg guma ko yu américains yi ak yu mexicains yi waaw xëy na nag mën naa am it kon waaye daal liñ teg ci loxo nit ñi man personnellement tama gis ko moo tax sax ma dugal ci photo yi parce que photo yi ñoom ñoo ko publier photo yi ñoo ko publier ñoo ko dugal ci seen site yi waaw dañ ne daal xeex nañ xeex bu metti parce que boo xoolee ci armée mexicain bi fu ñuy wax Guadalajara lu toll ci 10 000 personnes actuellement dañ ñoo déployer dugal leen ci biir dëkk bi pour ñu gën a yokk sécurité dëkk bi 10 000 personnes ci militaires yi en plus tamit xeex bi dafa nekkoon xeex bu metti nga xam ne maanaam lu mat 27 yaakaar naa 27 personnes ci corps xam nga ñaari intervention yi opération yi suñ koy def da ngay wut corps d'élite bi ñi nga corps bi gën a kawe bi nga gën a wóolu ñi gën a def formation sophistiqué ñooñu ngay àndal bandi cartel bi rey na ci 27 personnes ci armée mexicain bi sax laay wax waaw boo xoolee biñ koy annoncé sax waa ji bi nga doon xaw a triste dend ak président loolu moom ay France 24 yi sax wane nañ ko ku dem da nga ko gis Coloy Dia Sembo mu nga xam ne mooy président bi nee na ñu reste calme et cetera waaye dégguma moom fu ñu nee deewul waaw en tout cas ku ñu moom moo tudd El Moncho moom lañ rey faat démb kële kan jiite woon groupe bu cartelu Sinaloa ñu koy wax El Chapo xama nan Guzman la tudd kooku lañ defoon arrêté buñ ko mujjee def 2016 la woon moom ñoom ñëpp ñaa Amérique am na beneen sax koo xam ne biñ ko jàppee yàggul dara ci sportif canadien yi la bokkoon mais moom it ci cartel yi la bokkoon doon leen lëggéeyal moom it jàpp nañ ko bu yëggul rek ba yóbbu ko fële ci Amérique parce que foofu moom dañ faa am ab kii bu spécial boo xam ne ñoom rek lañ fay dajale ba tey tamit war naa am daa am information mais kii bii moom vidéo bii moom man wax dëgg yàlla xawma lu muy wax exact anglais bi sax maa ngi ciy kéenti ni tuuti mais parce que def nañ ko traduction anglais di ko bind nii mais waa ji espagnol ci la koy laaj muy tontu ci espagnol te lii daf ne moom juge bi da koy laaj déedéet les armée bi du fonctionner nii armée mexicain bi du fonctionner nii lii ay bandi sax a koy def ñoom suñ la jàppee ci sensé mën nañ la photo comme niñ defoon par exemple ku mel ne kii Nicolas Maduro gis nga biñ ko capturé biñ koy jàpp ay photo yu ndaw ngay gis ñu koy photo di ko publier nga gis ne jàpp nañ Nicolas Maduro bi muy dox tamit ñu manote ko muy wàcc ci avion bi boo xoolee même demal nga tapé ci arrière pass yi ñi nga xam ne ay kii lañ dañoo jiite ay cartel nekk ay trafiquants yu mag saa bu ñu leen arrêté ba jàpp leen duñ leen def comme niñ def waa ji summi la ba nga seet nii manote la ngay wax ñaare ñoom bandi yi nag ñoom buñ jàppee nit noonu lañ koy def waaye ñi nga xam ne tey ci armée mexicain bi la wala bu colombien bi wala armée américain yi kuñ ci mën a jàpp duñ doxaleeg noonu ak yow daanaka lu ci ëpp dañ lay solal sa yére buñ la mënotee nii moom ba ngay dem journaliste yëpp dañu taxaw ñu xam ne jàpp nañ la moo xam ngay jël ñu teg la ci hélico moom mi El Moncho mi doomam ju góor
moom lañ mujjee jàpp biñ ko jàppee yàggul noonu biñ koy jàpp di ko évacuer di ko yóbbu Amérique noonu lañ ko def comme niñ defoon Nicolas Maduro lañ ko def yaakaar naa xale bi nu mu tuddati woon xale bi André xaw ma nan xaw ma nan damay fàtte tur parce que ñu am na ñetti doom la am El Moncho mi am na ñetti doom ku mag ki gën a mag jigéen la ki ci topp góor keneen ki ci toppaat daa mel ni sax jigéen la ci ñun xam laa wax de ci ñun xam ndax biñ koy faat sax ci néegam bii nee nañ dañ ko fekk ak coroom as ndaw sum nekkal loolu tamit xaw nañ ko ci bindaale tuuti mais kii moom du El Moncho 50 ans la du ko gàtt de ko njool la gën a def gàtt nag El Moncho amul yaram nag waaw taay bi daal xam naa ay 1 mètre 95 am njool la daal waaw am njool la daal taay bi daal xam naa ne jàppatuma ko parce que yooyu yëpp kii woon naa ko waaye am njool la daal du ko gàtt lool du ko njool tamit lool waaye am njool la gën a doon daal njool la gën a doon ka gàtt amul yaram tamit 50 ans juróom fukki at la am waaye El Moncho juróom fukki at la am du gone kenn waaw